feuillage qui s'étend au bord de l'eau avec son beau feuillage de fromager géant. Connais-tu mon beau village qui s'étend au bord de l'eau avec ses beaux rivages qui font face à l'océan? Entends-tu ces femmes qui chantent et qui dansent dans la forêt dense? À Djembera, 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 village de Casamance. Kine man day maa ngi ñëw dem nii waaw maa ngi ñëw dem waaw gis nga ko de yaram mi xaw a sutante lool waaye ba may këf nelaw sax yëguma ko loolu yëpp nag li muy firi rek mooy àdduna moom kër la rek gis nga ko nam demee démb ak tey maa ngi xeyaat nii war a dem waaye nag sant yàlla ndax kër boobu moo ma jëlee Casamance yóbbu ko Bawol ma di defaat soxna Fatou muy soxna su baax waaw muñal ma yàlla def ñu am benn bant muy bàcc it nekk xale bu baax ndax tey fii ñu nekk nii liggéey ba ma nekk ca place ba moom fay jàppale bi yàlla defeet ma ñëw fii Kaolack daje fekk yow yàlla defit nga nekk soxna su baax muñal ma yiir ma ñu am ci ñaari doom muy Samba ak Demba ñoom it nekk xale yaru ndax wax dëgg neex yàlla seen diggante ak bàcc ni mu demee neex na ma ndax ay nit buñ bokkee dañuy déggoo kon nag tey bu fekkee yàlla def na nga am ñaari soxna ñu déggoo nga am ay doom ba tey ñu déggoo loolu sant yàlla la ndax seen jàmm mooy sama jàmm mooy seen jàmm kon loolu may ñaan ngeen ñaanal ma yàlla man it ma ñaanal leen yàlla bu ko defee incha allah lépp lu ñu jàpp rek lépp lu ñu sumb rek danañ ko daal waaw te di la xamal tamit ne la sa mag ji Fatou dem ba mu demoon seeti yaayam dafa tawate am na nag lu ma ko yónnee ma ngi ci faju ba ñu ngi déggante démb mu naan ma wax dëgg yaram yaa ngi tane nga ñaanal ko yàlla rek su ko defee incha allah heure bu tane rek dellusiwaat bi ci kàttanu yàlla. waaw Ndiaye yal na ko yàlla defal jàmm. amiin yaa koy ñaanal yàlla bu baax. amiin yaa yow moom. da nga di jàmbaar bëgg njaboot lool. alhamdulilah góorgóorlu. alhamdulilah waaye yàlla baax na yàlla defal jàmm. amiin yaa rabbi defal ko soxna si. amiin yaa rabbi yàlla yëkkati ko. amiin jàmm salaam. amiin yaa rabbi jërëjëf ñu yor na jàmm. waaw baax na Ndiaye jërëjëf. bawal kaay ma ne doom bu ragal dara boo amee ñaanu ndey ak baay ma ne demal bawal kaay ma ne doom bu ragal dara boo amee ñaanu borom Tuuba ma ne wayal daal moo doy waar ñun de rëcc naa lool sax sama diggante ak sama njaate bi ak dund ñun de dëgg ma fonk nag ma soppal nag ma doon comme yéene jàppale ma la jàppale ma la nit ku baax ma ko bëggoon na am waaye tamit nit tamit moom ak njumte ñoo ànd moo tax na rëcc daal dal na ko dëgg ndax maa jékki-jékki wan ko gannaaw te wan ko gannaaw ne dëgg xam naa ne man maa ko juum man maa juum xam naa
daal loolu rëccu nag bokk na ci mu gën a rëccu te mu gën a rëccu daal loolu bokk na ci waaye nag àdduna bu dëkk xëy na suñu fekkente ne dund am na ak yàgg fi am na xëy na du ñàkk benn bés ma gis mbokk ci moom ba heure boobu ne ko sama diggante ak moom ma mën koo daguwaat si njabootam xëy na yàlla mën ma may loolu ma am loolu yàlla baax na ñaan yàlla baax baax ci kàttanam bu jàpp nañ ko loolu loolu yéen naa ko may ma ko ma tox ba doxaloo ba kase ak lenn ci bokk ci moom bu mun na defaat si may risque ci njaboot moom moom dama ñaan yàlla baax a baax kàttan yàlla baax na amul daal la ñuy wax mooy Sine Saloum dafa neex lool boo ñëwee ca buntu dëkk ba ngelawu jàmm moo lay teeru teraanga lay xeeñ nan la kaay ak si nga kaw la nangaan waaw lii de wóor na ubbil la seeni xol ubbil la seeni néeg jox la seeni teraanga boo ñëwee Kaolack nangaan ñun ñëpp benn lañ dañuy toog di waxtaan kër yi bu benn lañu borom xale yi bokk mag ñi yërëm ko yi ana bàcc bàcc noo def yaa ngi ci liggéey bi xëy si ngeen alhamdulilah alhamdulilah ah bàcc nag tey damaa bëggoon ñu waxtaan diggante baay ak doom diggante kilifa ak wayjur ndax ump la ne métier bi jàngal naa la ko mokk na macha allah te diirëb ñu nekk lépp loo xamante ni maa ngi ko doon xaar ci yow rek matal nga ko loolu sant yàlla la ndax mënoon nga fee nekk li ma soxla ci yow du ma ko am mu mooy indil fitna léegi nag àdduna dafa tëradi te fan yii yëpp sama yaram neexul te kenn xamul tey ba suba ma bëggoon nag dénk la li nga xamante ni mooy liggéey bi ni mu demee ndax tey boo xoolee banque bi ñuy wax EGBS am naa fa compte chèque yaa nga fële compte bancaire kii carte yaa ngi ak man BICIS tamit am naa fa compte kayit yëpp mu ngi ak man loolu yëpp bëgg naa bu ñu àggee kër ga ma teg ko ci sa loxo góor gi ñoxor tamit am na ay terrain yoo xam ne jaaral na ma ko lijjanti naa kayit yi ba maa ngi ko denc incha allah lépp danaa koy teg ci sa loxo ndax taaw mooy bàyyi ma bëggoon nag nga yéer xale yi yéer njaboot gi yërëm leen ndax tey bés boo fi jógee yow yaay taxaw ci sama place te xam naa ne mate nga ko ndax war nga ma lu ko jar incha allah. alhamdulilah maa ngi sant yàlla bu baax di la sant Papa. alhamdulilah waaw kilifa nii lay mel. xam nga yor ñaari soxna yombul. ba pare nag doom yi doon benn. dëgg la tey nga ñëw jël alal sa alal yëpp nëbboo ma lii dafa raar yombul ci àdduna. mais xam ne dañu nëbb tey seen doom. bu génnee fekk ci seen xarit mooy xam. dëgg la waaye man dafa li nekk ci yow moo nekk ci man. danga ma yar ni ma war a yaree. musoo maa xas musoo maa dóoru loolu nag dafa raar yombul léegi nag alal ji nag nga ñëw wëlbatiku nag yow alal ji yëpp nga ne ma taaw alal jaa ngi nii loolu moo ma war waaw ndax tey yéen laa doon liggéeyal looloo ma war waaye xam nga ne loolu yombul nga won ma alal ji yëpp man tamit góor laa man tamit li war laay def ci sama
rakk yi. incha allah boo ko defee sama xol sedd de. waaw li nga bëgg rek loolu laay def. te loolu tamit yaa ko def si man. alhamdulilah. waaw nit moom mënut a jur lenn lu dul kaña. kaña rek la mën a jur. alhamdulilah. waaw nit ki ni mu mel rek noonu la doomam di mel. dëgg la dëgg la. waaw te amul sikk ne man ak yow benn lañ. alhamdulilah. loolu man dama si sant yàlla. yàlla baax na. te tamit man ak sama rakk yi benn lañ. ñaar amu fa. alhamdulilah. waaw man di kontaan si yow di la ñaanal fan yu gudd ak. amiin yaa rabbi amiin yàlla yokk la ba nga yëg ko. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. papa yëpp buñ meloon ni yow rek. alhamdulilah. aduna jëm kanam. jërëjëf papa kontaan naa ci. loolu daal mooy sama mébét te moo ma war waaye nag sama xol sedd na ginnaaw bi nga ko xamee nii daal sama xol sedd na sama xel dal na jërëjëf yal na yàlla jàppale leen yal na yàlla barkeel seen yoon yow jërëjëf alhamdulilah jërëjëf. laaw dina xëy bés dikkale ñu laaw dina xëy bés dikkale ñu ñu yaakaar ne ñun rek ñoo fi ne ñu yaakaar ne ñun rek ñoo fi ne jëf ji baaxee bul damu. salaamaaleykum. ana ki ne. maa ngi nii de. dina caw. waaw ñu ngi ah Ndiaye lu xew sa baat bi suufe ne de daaw doon waxee nii de. ah tey de yaram yi dañoo gën a sutante bi ma fiy jógee ci suba rek maa ngi leen naan yaram yi dañoo xaw a sutante. waaw waaye tey nag daf maa gën a sonal place ba. jot naa fa jënd sax paracétamol ba naan ko. waaw waaye daal ba léegi daal moom yaram yi daal kiiwul ma ne nag naa njibisi rek noppalu. waaw. ah loolu moom métti na Ndiaye. waaw waaw. ñu métti na de. waaw métti na de xaaral ma utale loolu la. solu ma sax daal di xaaral ma gaay ma ngi. Amee li ngi gën a sol ma sax ma daal di mu jaar xaw yaakaar tuuti xam ma indi garab bi dara warul laa def nag moom fu nekk moom fu nekk dafay nekk Ndiaye waxoo jàmm ne Ndiaye nag dara warul laa dal te ma dem xool docteur bi mu ñëw xool la xaar nga ko docteur bi léegi muy ñëw mu ñëw tuddal yàlla tuddal yàlla tuddal yàlla ni jaay tuddal yàlla bismillah rahmaan rahim tuddal yàlla tuddal yàlla tuddal yàlla tuddal yàlla ay ni jaay tuddal yàlla ni jaay tuddal yàlla tuddal yàlla tuddal yàlla ni jaay tuddal yàlla aduna ko mën a julli wéy la aduna ko mën a julli wéy la dama toog ba digi joor tëdd nelaw jéem xel mi dem ginnaaw bi baayam di Abdou Jemme génne àdduna fekk mu amoon
juróom ñett fukki at ak juróom moom bàcc rek moo mënoon a xayma alalu baay ji at lañ ca teg yaayam Faatu Jóob génn àdduna ñu tegaat ca at Kiné Jaam di yaayu Demba ak Samba génn àdduna alalu baayam bi moom bi mu koy wane daa am lu mu wane am lu mu nëbbu waaye Samba ak Demba yar bi ñu leen yar moo doonoon ne gannaaw bu fi baay jógee mag bu góor mooy nekk baay mooy nekk yaay bàcc moom doon baay ndax Saalum dañoo fonk lool waajur ñu ne ñoom xale ya lépp lu bàcc def ci alal ji rekk ñoom dañu ciy topp bàcc nag taxul woon mu jub lool li mu yéene boppam du loolu la yéene ay rakkam loolu tax na bi mu nekkee ak xale yi di leen dundal ndax xale yi bi nga xam ne seen baay génn na àdduna dañoo miiraas dañoo waxoon ne kër gi daal kenn du ko jaay dañ koy bàyyi foofa ba tax képp ku sa bët xonq boo ñëwee nga am foo dëkk waaye xaalis bi moom jotoon nañu ko miiraas ba ku nekk xam li nga moom waaye xale yi bi ñu leen waxee li nu moom dañu ko delloowaat jox ko seen mag ne ko dugal ko ci njaay mi lu fa tonow rek ñu bokk ko ndax ñu mënaguñoo saytu alal ndax ay xale lañ bàcc di leen dundal di leen ca woddu ba benn bés rek bàcc am benn salaamaaleykum. waaw yéen a ngi si jàmm say tey da nga teel a xëy fóot de. waaw loolu de lu rafet la moom. man de dama amoon benn idée boo xam ne nii mooy si Samba ak Demba waaw ci affaire kër gi xam nga ni nekkee ci kër gi dafa xat léegi man dama bëgg waxtaan ak ñoom bu nekkee soxla nañ pour jaay kër gi léegi nag buñ jaayee kër gi man maay jënd kër gi waaw man de loolu laa amoon xalaat soxla si. loolu kay xalaat bu baax la idée bu baax la macha allah xam nga loo gis moom waxtaan la rek ngeen waxtaan ba juboo rek ngeen waxtaanee ba juboo ndax boo yoree njaboot moom dangaa war a am kii bu milieu bu yaatu tuuti waaye boo nekkee ci dëkkinu xat buggal yar say njaboot tamit yarin bi du normal day def boo yoree njaboot daal moom dangay am milieu bu yaatu waaw loolu moom xalaat bu baax a baax la ngeen ci waxtaan ba gën cee juboo rek waxtaan bu baax a baax yàlla mottali yëpp eggale yëpp ci barke nañ ko def. waaw loolu moom lu rafet la soxna si te xam naa ne bu ma waxtaan ak ñoom man xam naa leen bu baax ñoom danañ nangu waaw man léegi man soxna si man maa ngi ñëw xëy. kon nag jàmm bu soobee yàlla. naam sang yaa ma wóoloon ça va naka suba si alhamdulilah tey bàcc ñëwoon na ci sa ginnaaw waaye fépp la joxoon na ma xaalis miraas bi waaye nee naa ko nañ ko dugal ci boutique bi
dëgg la kay man ne yaay sama mag lépp loo d'accord rek d'accord naa si. waaye tey dafa bëggoon ñu jaay kër gi ndaxte mu ngi tàmbalee njaboot te kër gi mu ngi commencé xat waaye loolu nangu naa ko. man tamit de d'accord naa ci comme ni ñu bàyyi ak nday yaree rek na rakk topp ci ginnaaw mag. kon léegi li des mooy nañu jug dem uti luyaas. mbokk yi Samba ak Demba dañoo génn wuti luyaas ñu am benn néeg bàcc di leen ko fayal ñu dem di leen dundal ñu dem ba jamono mu ne leen li ngeen amoon ci alal jeex na li ma leen daan defal ci seen alal laa ko doon defee mujj gi bàcc fayetul luyaas ba borom kër ga daal di génne xale yi waaye am benn góor gu baax gu nekk ca koñ bi ñu koy wax Ibrahima Cissé gu bari yërmande dégg li nu def xale yi mu naqari ko mu dem jege xale yi waxtaan ak ñoom ne leen mën naa leen a dimbale sama kër day bariwul yi nekk waaye mën ngeen fanaan ci néeg bu mag bi ak samay doom ndax li leen dal nii mën naa dal sama njaboot xale yi nangu loolu dem ca kër ga dëkk fa ñu nekk foofale ba ñu fa nekkee kenn ci doomi góor gi di Demba Cissé da doon jàng dégg nga ñu nekk ak xale yi nag mujj gi bu ñu xëyee dañuy wut am njaay dem di fortaatu lu ñu am kon mbokk yi ñu topp Samba ak Demba ba xam fan la ñuy mujj. waaw salaamaaleykum. nee naa def ah kaa leen gaa ñu ne ñu ne gaa leen kii gaa leen rek ñu ne na ngeen def naka liggéey bi
lii daa mel ni na nga tudd yow. Samba Jéeme. yow. Demba Jéeme. Demba Jéeme. Jéeme. waaw. su ko waxee nu tuddoon. Abdou Jéeme. Abdou Jéeme. waaw. est-ce que xam nga ni Abdou Jéeme boobu noonu. gannaaw yàlla li may yor nii yëpp si loxoom la jaar. ndax moom ma jàngal commerce. ba mu toll nii wax dëgg yàlla alhamdulilah yàlla ubbi na baax a baax a baax. yoon naa fi ay boutique yor ay boutique Dakar yor ay boutique ba Ziguinchor ba fu ne yor naa fa ay boutique lépp gannaaw yàlla ci moom la ci liggéeyam la. boo tax na nag moom naa nuyu sa lool ngir ndax ginnaaw maire bi ubbee ni fekk xabatul ci moom lenn kon nag mën naa nuyu sa ngir gis lu bokk ci moom ba moom la ma ko delloo njukkal. waaye yàlla daal maa ngi sant bu baax gannaaw bu ma tàggatalee ay bokk ci njabootam ba ñu ñëw fu tees ma kanam nii ma ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax man maa ngi tudd Katim Cissé demee ko waaw. donc fii réew mi ñëpp a dëgg ma tudd macha allah kon nag alhamdulilah ñu kon na añ alhamdulilah. maanaam léegi yenn fa la nekk ci dëkk bi fu nga nekk bi. waaw ñu ngi bàyyi ko kër Ibrahima Cissé. Ibrahima Cissé ngeen bàyyi ko. maanaam moo seen njaatige. moo ñu for góor gi ñu for dugal ñu keneen. waaw moo leen faddaa maanaam. waaw ci moom ki mu ngeen nekk. ci loxo ngeen nekk. Ibrahima Cissé. Ibrahima Cissé. kon nag daal man bëggoon naa suba incha allah. boo leen fi ñëwee. ñaan ba ci moom. ndax ma am waxtaan ak moom. incha allah maa ngi la ko ñaan suba incha allah la ngay ñëw. ñaan ba ci Ibrahima Cissé. ma am na waxtaan ak moom. loolu maa ngi ko sax ci yéen bu baax a baax incha allah. xaaral ma may leen ndox. ah merci beneen jëm si yoon. maa ngi ànd ak xale yi ci seen njaatige pour ma mën a waxtaan ak ñoom pour nga xam nga ko plan bu baax a baax incha allah ba ci kanam waaw xool bu baax alhamdulilah. moo dem ci réew mi ndaw yaa ngi ñafe ngir bañ a dégg ñu bare salaam muy góor ba jigéen ku ci saxoo liggéey ñu respecté la yu ndaw njëriñu moo nekk moo kon tey tànn bi. waaw seen wëllëre baay bi. waaw seen wëllëre baay bi dëgg la dëgg la. salaamaaleykum liggéey dëgg la. baax naa ne baay sant yi. Cissé la. Cissé la. Cissé. na ngeen def jàmm maa ngi ci jàmm. alhamdulilah yow day sama doom baa ngi. alhamdulilah. na ngeen dafa yitte. sant bu baax a baax maa ngi ci jàmm. alhamdulilah. alhamdulilah. njaboot gi yëpp. xale yi kay wax nañ ma sa mbir. waaw ñëwoon na ma ne di fi ñëw seet si kër gi. voilà dëgg wax dëgg yàlla def nañ la rafet. mos may tànk. wax dëgg yàlla def nañ la rafet xëccal jox ko chaise bi. jox ko chaise bi. suñu kàddu yi na ngeen def nag. sant bu baax. maa ngi ci jàmm. alhamdulilah. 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 sant jàmm salaam. alhamdulilah. waa xale yi dara jotu leen. xale yi am suñu sant bu baax a baax jàmm salaam. nga Saloum. Saloum xam sant yàlla bu baax. alhamdulilah. waaye ci jàmm. xale yi day ñoom doon wax sa xibaar yi say wax. waaw waaw. mu daal yow maanaam seen bàyyi moo la jàngal métier. dëgg. nga dajeeg ñoom ci dëkk bi maanaam
di waxtaan ak ñoom ba tax nga ràññeeku leen nga xam ne leen wax dëgg yàlla mu ne leen ñu ne woon ma nag di nga fi ñëw. wax dëgg yàlla kon def nañ li ñu waxoon daal. tigi alhamdulilah. loolu kay mënoon tànk yi sax démb dañ fi jaay barab ba ma oo leen pour ñu xewlu ci waxtaan wi laa leen laaj seen tur seen sant ñu xam ne moom Abdou Dieng moom ma ne ko seen waajur ci laaj leen laaj nag man ne kooku si wax di yàlla comme sa couleur la woon boo tax naa daal moom gannaaw yàlla fi si sama liggéey yi lépp loo xam ne jaar ci leen laaj nag ne leen ñoom fiir yi maanaam ci lookal leen nekk nii fiir yi ñun ma ci yow la leen nekk kon nag sant yàlla comme nga xam ne yow muy ci yéen nga xam ne yaa yore yàlla xam ne ay doom baal yi kon daal moom tax mën sàkku nag tey ci xale yi daal man nga man la ko ñaan nga bàyyi leen ñëw ci man ndax comme ça ma bu daal jàngalee métier moo xam ne moom la seen papa doon ci man ma def ko ci ñoom mooy jàngaleen métier bi jàngaleen njaay ba mën na liggéey bi man tamit am na fu ma jaar ak ñoom donc daal laa nim sama moo tax bëggoon daal nga may ma daal xale yi ñëw ci man waaw ma daal ma am ma def ci ñoom daal sakku ci yow doo ko ñaan loolu daal alhamdulilah xam nga loolu mooy coloré. waaw loolu mooy coloré. waaye itam xam nga tey jii man sëñ Kaatim ñun tey lañ door a gis ak yow. loolu dëgg la. ki nga doon sama ko waxul xaw ma ko. te ñii ay doomu jàmbur lañ. jël leen nii rek jox leen nit koo xam ne kii maa ngi door a gisante moom tey ci kaddu rek dina xaw doy waar. waaye nag gis naa ci yow loo xam ne maanaam sama yëg daal may na ma ne yow nit ku baax nga. alhamdulilah. te itam sama yëg am na maanaam kóolute la gum am ci yow maanaam am naa ci yow kóolute daal ci ni ma la gisee nii tànk yi ngay dox nii tànk dëgg la. nag donte sax li ma la njëkk a wax moom am na waaye man dinaa la nangul loolu ndax yëg bi ma am ci yow. alhamdulilah. ndax li ngay def nii tànk kóllëre la tànk nit ku baax la ak koo xam ne kii daf la defal nga bëgg ko delloo njukkal wax dëgg yàlla loolu gor moo koy def yal na yàlla mottali ko nag xale yi moom su fekkee ne ñoom nangu nañoo dem jàngi kooku awma ci man benn gàllankoor amu ci indi amu ci ñaari xel soobee yàlla dinañ ànd ak yow nga jàngal leen ni nga xamante ni moom mooy li seen métier bàyyi ndax ñoom commerce la seen bàyyi xam ci lañ leen doon ci lañ judd kon delloo ci commerce loolu day gën ci ñoom waaw su ko defee kon loolu nga taxawee noonu wax dëgg yàlla ñun dañ koy rafetlu te di ci bëgg waaw soobee yàlla man xam naa bu ma leen ko waxee dinañ ko def man waxee naan leen ak seen bàyyi mu dem jàngal ngeen dem jàngi danañ ko def te loolu dinaa ko def incha allah. waaw kon sëñ Cissé kon alhamdulilah léegi kon kon xale maa leen di xaar incha allah bu ñu ñëwee rek incha allah ñu tàmbali liggéey bi incha allah ci kàttanu borom bi nañ yàlla jàpp ni ndax nekk ndam bu baax a baax incha allah ku ma leen di xaar incha allah ci barab ba. moom bu soobee yàlla li ciy taxaw rek mooy. damay fag ma waxtaan ak soxna si. waaw waaw tey waaw ñoom loolu rek la daal. waaw non moom lépp lu ko waxtaanee rek. ko cee xamal tuuti rek incha allah. su ko defee ñu ñëw mbir incha allah ñu ñëw. alhamdulilah. waaw déedéet da ngay toog ba yem. ndax baan wax na alhamdulilah naa mu ne tii xaw a bëri moo tax. tii xaw a bëri moo tax. nit yi ma xam ne toll nii xaw a bëri macha allah. ñu ne magasin yi bu fa dem daa am ma voilà taxawaane ñoom di fa nekk mooy amuñu ak jot moom lu amul. loolu dëgg la waaw. am yàlla la ma am yàlla bari. yàlla may leen jàmm. amiin yàlla aar leen aar njaboot bi. amiin kay. alhamdulilah alhamdulilah. maanaam bu baax fii fii Mbaye. ñoo jàmm. alhamdulilah. naa ne. kon ñu def noonu rek incha allah. yàlla may ñu gis ci jàmm. amiin.
alhamdulilah bu ñëw ngeen. waaw léegi kon sant yàlla bu baax a baax. kon bisimilah. taay. kon li xale yi ñëw nañ. ñii daal wax dëgg yàlla. mun naa nga jàppale leen baax a baax a baax. jàppale leen. nga xam ni moom moo ne ci yow ci wàllum liggéey. wala jaay. ak xarit yi ngeen ne ci yaay yëpp. nga def si kim lay kàddu nga def ko ci ñoom. ak ñu wax dëgg yàlla dama lay jàpp comme suma njaboot. kon nag lépp la mën ci daal ci lu am daal ci xam-xam rek ci liggéey bi jox leen ko mu ngi ne baax ndax daal moom téeméeri xale yi téeméer bu baax a baax a baax ci jàng métier bu ñu ba ba mu ngi ne ba baax incha allah nga leen métier daal ba ñu mën ko baax incha allah say xale lañ jàpp leen mu daal baax a baax incha allah. amul benn problème ngeen leen jàngal métier bi. ba mu baax ngeen leen dimbale tamit. voilà xam ni ñuy jaayee. loolu amul benn problème. incha allah te bisimilah kaay nga woon leen kii lu ñu jaar. ñii ay parfum la. ñu benn 2000 lay jaar. soo koy jënd marché nag en gros ay 1300 lañ la koy jaay wala 1200. ñii ay 400 lañ la koy jaay marché. boo koy jaay 500 nga koy jaay prix détail. ñii ay 1250 lay jaay. soo koy jaay 1500 nga koy jaay ñii ay 750 lay jaay soo koy jaay 1000 francs nga koy jaay pour am si dara rek. am na ay vaisselle tamit yii ay 2000 lay jaay soo koy jaay mën nga ko jaay 3000 kii tamit même chose la am na ay plat yi tamit benn 1000 francs lay jar yii soo koy jaay benn 1000 francs nga koy jaay mais boo koy jënd benn 550 nga koy jënd. am na yeneen ak yeneen yu bëri ay dàll yi paquet bi 3000 lay jar boo koy jaay téye nga koy jaay am na ay barak ay kaas bëri na daal bu yàggee tuuti rek di ngeen comprendre prix yëpp noonu la da ngay débuter rek di jóg di daanu ba miin affaire yi boo ko miinee après day nekk sa bopp waaw. ñu ngeen commencé nag di toog di xool bu client yi ñëwee ngeen commencé. ngay xool kii mun na di nettoyé waale affaire yi comme bi gars yi ñëwee après ma wàll leen affaire yi. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. bisimilah. salaamaaleykum ah sëñ bi na ngeen def. waaw. sëñ Baye daf ma soxla. waaw. wane na kon naa ñëw. dëgg la lu jiitu moom ma ñëw fekk leen incha allah. dëgg la waaw loolu moom soxla jàmm la. maanaam xale bi ñu toll nii seen mag yi di Modou yàlla jàng nañ liggéey bu baax a baax. ñu toll daal moom wàllum commencé bi toll nii moom lépp lu ci xam-xam li ñu ci war a xam nañ ko. mais nag ma bëggoon nag ber leen ñu dem tamit maanaam liggéey seen bopp. loolu daal moom laa yéene woon. moo tax ma am man loolu moom bëggoon na diggante ak ñoom alhamdulilah xanaa lii nii maa ko teg seen loxo. incha allah nga teg seen loxo. saa ñoom ñu tàmbalee ak seen liggéey. incha allah ndax olof def nañ boo ñu bëgg di nga tàmbali ci benn. lii nag maanaam li ma lay yéene ëpp na lii waaye nag comme dañuy tàmbali liggéey lii nii enveloppe bi juróom million moo ci nekk. bu ñu tàmbalee ko seen liggéey yàlla dafa leen ci yokkute fa leen ci barke bu baax a baax a baax fa leen ci daal lu kawe sa njortu incha allah ñu koy seen loxo bu baax a baax. waaw sëñ bi kontaan nañ. waaw wax dëgg yàlla def nga li nga waxoon. da nga ne woon da ngay dimbale xale yi dimbale nga leen. jàngal leen métier ba ñu war a beru. dëgg yàlla dimbale nga leen. ñu la ci gërëm di la ci sant. di la wax ne wax dëgg yàlla lu doot tey kóllëre dugg na suñu diggante man ak yow. ndax ñoo bokk li ñu bokk. ndimbal moo ñu tax a jóg te ndimbal googu jokk ci yenn xale yoo xam ne ñoo ko bokk. kon yal na yàlla may ñu jàmm. waaw xale yi nag kon ngeen xam ne day seen bopp ak kàttan ñoo koy moom gërëm na leen kontaan na ci yéen
ba def lii mu def ci yéen ngeen tàmbali liggéey bi da ngeen xam ne yéen a ngi dem Dakar dëkk la boo xam ne dëkk bu doy waar la dëkk la boo xam ne bi dafa am ay réalité bi nag nit ki bu fekkee ne dafa am lu yëkkati loolu da nga koy jox cër boo ko joxee cër mu delloo la ko mu delloo la cër nag mooy nga réussir boo ko joxee cër boo defee li mu bëgg rek moom li nga réussir ci moom alakul yàlla kon lii nii nga xamante ni moom leen seen papa du xaalis bu ñu fayee du xaalis bu ñu lekk xaalis bu ñu liggéeyee mais dana ngeen def ci li nga xam ne moom ngeen ci war a def lu ci dara jóge lu jëm ci liggéey bi alhamdulilah yal na yàlla jàppale leen yal na yàlla dimbale leen yal na yàlla barkeel seen yëngu bi jaay sa bopp da ngeen def alhamdulilah am dañu góorgóorlu waaw bisimilah kon léegi nag waaw sant yàlla bu baax a baax ma ñaan bi njëkk mooy leen seen papa si wax rek ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax ngeen jàpp ne lii teg seen loxo ngir liggéey la liggéey nag liggéey la liggéey xam ne bokk la liggéey fooye lii ngir liggéey la du leneen yàlla dafa leen ci barke ma leen ci ndam ngir sutura yàlla bi ba ci daal mu ngi teg ci yoonu jàmm salaam te yàlla sam leen aar yàlla bi te alhamdulilah jërë ngeen jëf. waaw comme ni ko kilifa yi waxee ngeen booloo ni jàppante ba am li ngeen am tey moo leen demee fële tamit ngeen jàppante noonu yàlla yokk leen yàlla defal seen mbir na yàlla teg leen si yoon bi am salaam. mbokk yi xale yi jàng nañu métier muy am njaay ba beru bin beroo seen baay jox leen 5 million muy Baye Katim Cissé boole leen ak benn doomam bu nekk Dakar ñu nekk fa am jom lool liggéey ba am seen yëfi bopp xale yi tekki nañu bi ñu tekkee daal di jël si doomi góor gi ñuy wax Mbaye Cissé yóbbu ko Dakar muy jàng mbokk yi dem nañ ba di takk soxna daal di ko wax baayam Ibrahima Cissé mu ñëw waxtaan ci ak baayam Katim Cissé ñu dem ñaani soxna sa Mbaye it jàng na ba nekk ku xeriñ ci wàllu xarala yu yees yi moom it ñu daal di koy takkal jabar ñuy jënd nag ay kër di ko jaay ba benn bés benn waay ñëw wax leen benn kër bu ma gis ci Kaolack ñu ne ko demal xool kër ga mu dem xool ko ñëw ne leen baax na mu ànd fa ak ñoom ndekete mooy seen kër baay gi leen bàcc génne woon ñu ñëw jaaxle lool waxtaan ci ak seen baay Ibrahima Cissé ci liñ wax ci liñ gis mu ne leen waaw àdduna jarul toppante jënd leen kër gi ngeen may ko xale yi daal di jëndaat kër gi daal di ko may bàcc seen mag biñ ko mayee bàcc seen mag nag ba noppi ñu ne dañuy jël doomi bàcc ji gën a mag muy doomam ju jigéen ji ñuy wax Sabrina Jémme ñu ne dañ ko yóbbu Dakar ngir mu mottali am njàngam kon mbokk yi ñu topp Samba ak Demba ba xam fi ñuy mujjee. Assalamualaikum. Jem. Papa. Jem. Bismillah. Kawan tu. Ini dah ni.
dinañ ci jàmm. naka liggéey bi. baax solo nañ da ngeen ñëw. macha allah. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. naka jàng mi nag. jàng baa ngi nii rek. yaa ngi ci kawam. maa ngi ci kawam. ba classe ngay def. CM1. tey nag waxtaanoon na ak sa papa nangu nañ ne pour mu yóbbu la Dakar nga continuer sa njàng bi fii. waaw dëgg la kañ parce que bi ñu waxee ak sa papa nangu na ne ñu yóbbu la Dakar comme que jàng bi foo la opportunité bi ëppee ñu yóbbu la nga continuer fa. waaw d'accord Rav. kon dañ toogaay amatul nañ jóg rek waajal dem dama jël sa bagage nga préparé. pare naa. Allah wadda ko hanani hoto mbaɗɗen ko hanani min den jettaɓe ɗi